soxna Niania Sidibé gis nañ ne Mouhamed Samb tey moo woote woon fii ci Luxembourg di def déclaration de candidature am fii ci diwaanu Luxembourg léegi nag dañoo bëggoon a xam rek lan nga ci lan nga xalaat ci déclaration bi ak noo gisee taxawaayu Mouhamed Samb nga xam ne mouvement la yoroon tey nee na dafa bëgg a jiite Sénégal. jërëjëf Mame Mouhamed Samb da nga waroon jëkk ne ma lan laa fiy wut ak sama goro la sama rakk la sama doom lay denc donc sama taxawaay fii dafay am solo ci man am solo ci famille bi ma taxawal fii yaayam Adja Maran Diatta taxawal fii beneen yaayam di gorom jur jabaram soxnaam Adja Ana Diallo ñuy sama ay mag mënuñu déplacé wu mais ñu ne ma naa leen taxawal comme man maa ngi fii donc loolu moom ma fi indi may kontaan trop ci déclaration de candidature bi Mouhamed mooy ki nga xam ne moom la ñu mën a wax ni xale bu loxoom setee mu mën a lekk ak mag ñi bokk ak mag ñi bool noonu laa ko mën a résumé macha allah dafa di xale bu jàng bu am yar bu am diine bu xam àddina bu wër àddina xam li xew ci àddina bi xam li baax li xew ci àddina bi mu yéene ko Sénégal donc comme di ko tubaab di waxee aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années xale la waaye macha allah loxoom set na mën na lekk ak mag ñi te am na yéene bu rëy ci Sénégal ci développement Sénégal à travers son mouvement le grand mouvement de la relève bi mu bëgg def parti politique bëgg jiite Sénégal yaakaar naa ne doomu Sénégal bu nekk am nga droit tey samp sa ndënd nga ne février 2024 bëgg naa nekk président de la République te ñi ko samp seen dënd yëpp kenn gënu ko ci yellool. wax na ko nee na Sénégal développement te wax nañ ko dafa maîtriser diaspora bi ku maîtriser diaspora bi du am gàllankoor jàppoo ne dina am gàllankoor ak Sénégal ni nga xam ne noonu la ñuy politiquer il faut nga maintenir Sénégal bi. maîtriser na diaspora bi waaye maîtriser na aussi terrain bi au Sénégal. parce que Mouhamed ñaari weer yu nekk mu ngi Sénégal. te Sénégal gi rek yemalewu ko ci Dakar. il a fait le tour du Sénégal. Mouhamed il est originaire de la Casamance. ku dégg santam Sambou xam ni kii c'est le Sénégal des profondeurs. donc fa la màggee fa la yaroo fa la jànge jàng moo ko indi Europe. ba far yàlla def mu am fi liggéey toog fi. liggéey Angleterre. liggéey Belgique. ba tey yàlla def kilifa gu mag la fii ci benn entreprise bu mag à Luxembourg. jàppoo ne candidature bi ni mu ko déclaré ni yéex na parce que ñu ngi jëm ci élection matul juróomi weer. non non est-ce que du doon candidat bi mujj bi. déedéet du mën na nekk parce que démb gis naa liste candidature yi ils sont presque 60 je pense. donc tey bu ci yokkoo day gën a neexal làmb ji rek comme on dit ku nekk nga wane sa doole. ay doomi Sénégal lañu ku nekk am nga sa cër ku nekk war nga xam li nga mën. eh bien moom itam na wane li mu mën ci diaspora bi macha allah diaspora bi xam nañ ko en Europe wane na ko Sénégal mu ngi fay jàppale yu bëree bëri dans la plus grande discrétion léegi nag li muy def nag mooy feeñal boppam nag loolu moo waral déclaration de candidature tey bi. am na solo jërëjëf soxna Niania. merci kontaan maman nañ ci recevoir la ci dëkk bi ku ñu ràññee la ci dëkk bi muy Imam Galaye man dama naan Imam Galaye ne professeur ne suñu xarit. koo xam ne daf ñuy jàppale ci fànn gu nekk nag di ñu taxawu ci fànn gu ne buñ ko gisee fii ça nous fait plaisir duñ ko bàyyi mu dem te laajuñu ko ci li nga xam ne moo ñu fi dajale tey li ci njëkk mooy Mouhamed Samb mooy def déclaration de candidature am fi contexte politique bi toll imam nag dañ koy suivre kuy topp actualité bi la ku Sénégal ñor la ku Sénégal soxal la waaye dañ koy laaj lan la gis ci déclaration de candidature Mouhamed Samb bi ginnaaw buñ ko nuyoo imam ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf. di am mbégte lool di teew fii ndax ñaari mbir bi ci njëkk mooy kóllëre goo xamee ni dox na sama diggante ak famille bi mu tàmbalee ci sunu doyen muy Sidi Samb waaye mu wàcc ba ñëw ci son excellence la ñuy wax monsieur le président Mouhamed Samb yàlla nañ ko dégg loolu mooy kóllëre gi nga xamee ni am na sama diggante ak ñoom leneen li ci des muy wàllu politique mu nekk ni ko wolof di waxee waxambaane mooy jeune nag buñ ko waxee
xëy na daf ñuy yóbbu ci histoire damay wax ni Serigne Touba Khadim Rasoul à l'âge de 30 ans le fondé le mouridisme kii di Seydi El Hadji Malick bi muy dem Njarne amul 40 ans bi muy am 46 ans fekk na sanc na zawiyam ca Tivaouane en 1906 mu sanc zawiyam ca Dakar te loolu ñi ko def amuñu soit ñeent fukki at te yegguñu ci juróom fukki at kon tey ji bu ñu ñëwee gis Mouhamed Samb mu nekk jeune un jeune talentueux un jeune boo xamee ni ku am compétence la ku ko dégg mu wax nga xam ni xam na la situation géopolitique waxuma la rek ci Afrique de l'Ouest mais partout dans le monde mu nekk koo xamee ni aussi wax na ko ci biir déclaration koo xamee ni tukki na te tukki dafa bokk ci expérience ndax ku dul tukki ni ko wolof di waxee doo xam fu dëkk neexee waaye tamit yàlla defal ko mu am compétence ndax loolu lañ soxla ci moom ndax yenent bi alayhi salaatu wassalaam dañ ko laajoon ni ko kañ la bisu penc di taxaw mu ni bis boo xamee ni wékk nañ ay responsabilité koo xamee ni attanu ko bis bu ñu wékkee ay responsabilité koo xamee ni attanu ko nee na bee boo ngeen xaar ni bisu penc soreetul iza wusida al amru ila gayri ahlihi fantazir saa donc kon ñu am yaakaar ci moom lool ndax jeune la am na expérience am na ay lijaasa am na xam-xam am na expérience kon loolu la ñuy xaar ci jeunesse kon ñu am yaakaar lool ci moom ñu koy ñaanal di ko gunge di ko xamal ni ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal waaye tamit ànd ak moom am yaakaar ci moom kon yàlla na bu yaakaar boobu tas kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax tey du bisu wax tey bisam la woon mooy bisu déclaration kon du bisu boo xamee ne dañuy ñëwaat di defaat yeneen discours kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di sant ñi fi teew ñëpp di gërëm sunu grand Badou di ko sant bu baax a baax a baax di nuyu sama collègues yi ma fekk yëpp di sunu animateur bi macha allah sëñ Mamor di ko jàmbaare vraiment ci lépp loo xam ne day tasaare xam-xam waaye tamit lépp loo xam ne day jokkale diaspora bi di nuyu sama xarit sama njaatige sëñ Habib bu Liège di nuyu aussi Adama mi nga xamee ni moom la mooy sama njaatige fii ci Luxembourg kon di am mbégte lool di kontaan lool jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.